صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخدمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi topp ci Khidma 28 TV ak ci nañu nag ci suñu jeexatu waxtaan di del siwaat di leen siyaar bu baax di leen nuyu bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ni am nañ ko tey ci penc mu màgg mi di penc Mouhamadou Abdoulahi al Yaqinul Mubarak ànd ko nag ak Khidma 28 TV ci ànd tamit sunu mag di sunu lépp sëriñ Pam Mbaye mu sëñ Modou Mbaye ak sëñ Ousmane Noreyni feggoo tamit ak sëñ Cheikh Balla Mbacké Mbuub mi nga xam ni mooy kilifa site bi di sant bu baax nag ci turu soxna si mboolem ñi àndal ñëpp ci liggéey bu mag bi nga xam ni def nañ ko tey boo doon seetloo nag bi ñu duggee ci barab bi andi nañu lenn lu yaatu ci dund ko tedd ki ci fam bàyyi ko di cosaanam ci waajuram yu tedd ya ci njabootam ak fi mu jaar ba dugg ci yoonu murit fi mu jaar ba gisanteeg Cheikh Ibra ak li sëriñ bi wax ci moom ak lenn ci ay jëfam nga xam ni sax la sa ëpp laalaguñ ko waaye yooyu yëpp nag ab tënk la bu soobee yàlla li defe nag ak tàmbali rek waaye fas nañu yéene ak Khidma 28 TV indiwaat ay yeneen xët yu yaatoo yaatu yoo xam ni dafa jëm ci mbiram biñ fi jógee dem nañu bàq ya sambatul kiraam fa lañ tëdd njabootam tamit fa lañ tëdd muy gaañu baax ñooñu nga xam ni mënoo tudd Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin te doo leen tudd ndax bi nga xamee ne sóobu na milatu Ibrahim ñoo ci ànd ak moom ba mu jeex tàkk jaayante woon ak moom jaayante gu rafet mosu ñoo dellu ginnaaw muy gaañu baax ñi nga xam ne ñi ngi bàq ya yàlla na sama borom dolli seen leer bañ fa jógee tamit dem nañ ci jumaa ji nga xam ni moo ko rëddoon ci tànkam bu tedd ba ni li ñu fay màkkatal mu karama loolu lañ fay jóge fa dem fii ci jumaa ji nga xam ni fa la saaba yi seen wàllu bopp ñoo ko rëddaloon seen bopp ñëw nag ci këram gi muy kër gu mag nga xam ni kilifa diine yi nga xam ne ñoom la seqaloon islam rawatina ñi bokkal yoonu murit ñoom ñëpp fi leen daan dalal kon mu am fa ay symbole yu mag muy garabu siddéem ji nga xam ni sëñ Fallou Mbacké fa la ko fekkoon ak jullikaay ba nga xam ne sëñ Abdou Samad ibnu Khadim Rasoul fa la ko fekkoon soxna Aminata Naar noonu mboolem gaañu baax ñëpp ron nañu fii ndeysaan bañ fa jógee nag daal di dem ci teen bi nga xam ni moo ko gaslu woon tuddee ko Zamzam ndax nee na fa Zamzam di ballee fa la lee bàyyi ko mu nekk lu wér. Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Khadim Rasoul wax na ni képp koo xam ne yaa ngi jóge saw jant ngay jëm ci Touba romb barab bi te jaaroo fi nee na cuune nga sa la nga doon cuune nga sa waa Sotrac bi mu tàmbalee Dakar mooy seen premier arrêt deuxième bi fii la ñetteel bi njaareem bu ñu fa jógee duñ taxawati ba Touba biñ ñëwee xabaat ko sëñ Fallou li mu leen wax yéen doo leen cuune miftaaxa ngook loolu la si teg mu ne yéen miftaaxa ngook mu ne yéen doo leen cuune kon ñaari doomi sëriñ bi daje nañ ci benn wax waaw kon képp ku jógee ci saw jant lu mu xat fexeel ba jaar ci barab bi nga siyaar ko xam ni sa ndimbal la àdduna ak alaxira li Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin wax ni wa man arada an yakuna min ahlil jannati fal yajri ila indi sarihan képp koo xam ni sa namm mooy ëllëg boo wàccee nga dem fatu ji àjjana na nga daw nga ñëw fi ñun wa zalika nag huwa isni rabbil alamin lii ma leen wax nag ndigal yàlla suñu borom subhanahu wa taala la kon nag di sant ñëpp di leen jox bu soobee yàlla daje ci yeneen jataay ak Khidma 28 TV ànd kook tamit ak directeur bi muy Cheikh Balla Mbacké Mbuub waaw di siyaar ñëpp nag kon nag ñu war koo tëj dem nag ci soxna Saybata xalifa bi bu ko defee mu def ñaanal site bi ñaanal mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bi yëpp. sa borom moom ñëpp moo bind ñëpp waaw la mu jébbaloo ko jébbaloo xam nga ni yaa yor yëf yi ragal sa war a tax moo may jébbalu bëgg àjjana tax moo may jébbalu ragal sa war a tax moo may jébbalu bëgg mbooloo tax moo may jébbalu waaw lu ci nekk xam naa ko am naa ko gis naa ko
lu tax nga jébbalu mu ne yow bal xiyaamati akbar fu góor ñi tale ma jël waaw bu ñëpp demee ba ñëpp tale ñu jox bañeen bi ma yen ko yàgg foo xam ne kenn du ma fa fekk kooku Rasulullah doo nga ko man jëf la Rasulullah jëfoon jeexisam yëpp ba ngeen seet ko na mu demee woon te bu njëkk ne la demee waat ci bii ma ne attase jamono ànd ak Rasulullah yi Makka ko am ak Sénégal du deñ lu sama borom def la ba noppi billahi laa wax waaw aha ñëpp la yax sama borom may bawul kenn lii ngeen dox sama borom dina leen fay ngeen di pay de kuy baax yàlla la gën a baax de da nga yéene lu baax moom fay na la bu yàgg moo gaaw nga wax lu baax fay na la bu yàgg nga jëf lu baax fay na la bu yàgg waaw mu gudd boo dee dem àjjana mu gàtt boo dee dem àjjana kon na la gudd rek kon na fan yu gudd ànd ak wér see ci biir lislaam sax ci lu baax wala yi toll ni yéen ngeen di sàkk lu baax ah sant leen yàlla te sant seen i waajur bu baax waaw parce que daal ah fi ngeen teg seen tànk foofu la de billahi lu waay am te amoo yàlla amoo tus koy amal yàlla koy wututal yàlla koy bëggal yàlla ko am yàlla ñàkkatoo dara adduna ak àllaaxira noo ngi ñaan sa borom may leen may nu ñun ñëpp gudd fan gu ànd ak wér saxal na ci lu baax abadan yokk seen garaat ci yàlla yokk seen garaat ci seen liggéey tàbbal na àjjana ginnaaw suñu bakkan kon nag seen wax seen jëf seen yéene lépp rafet na doom ay waay yàlla na ngeen gudd fan ànd ak wér ay ca sama borom yokk leen say rek baatin bismillahi rahmaani rahim sant gaa yi rek sant gaa yi baax yëpp bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khairil maghlubi alayhim waladdallin amin ya rabbil alamin allahumma ya rabbi aj'alna minhu sahihan mubinan daiman ilal jannati wa hab lana minhu khasikan jadidan sadidan wa hab lahu min quwwatan wildanun mu'minan musliman wa muslim aminu dinu rasulillahi wa tabi'ul hudayra bi hadlawhum khat'a bika rabbi ya qabilu du'ai aqbal du'ai bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin ya muhammad rasulullahil mahdi abdullahi al yaqin yàlla ak sa barke ya muhammad rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi al mahdi abdullahi yaqin yàlla ak sa barke ya muhammad rasulullahi sallallahu ta'ala alayhi al mahdi abdullahi yaqin yàlla ak sa barke kartanu leeru yàlla maam bamba kartanu leeru yàlla maam bamba barke yonent yàlla ibrahima khalilullahi babul muridullahi lambe bi leeru yàlla taal Cheikh Fall ko ci ko jumaay Tuuba barke yonent yàlla musa ka kalamulahi barke yonent yàlla Isa maane ruhulahi ibnu soxna Mariama mu sell ma barke yonent yàlla Ismaïl yonent yàlla Isaaxa xaadirullahi barke yonent yàlla Ismaïl yonent yàlla Isaaxa tijaanullahi barke yonent yàlla Ismaïl yonent yàlla Isaaxa laayenullahi barke yonent yàlla Ismaïl yonent yàlla Isaaxa muridullahi barke yonent yàlla Ismaïl yonent yàlla Isaaxa rijaalullahi wa nisaa'ul jannati wa bi Sulaymaan Nuuhun Yuunusa Ilyaasa wa Adama Daawuda wa Zulkifli Iisaa Luuta ya rabbil aalamiin wa Yuusufin wa Bees haqqan wa khayruhum min al-anbiyaa'i kama rasulika ya rabbil aalamiin باللوح والقلم المفوس ثم بحرسك الناسم وبالكرسي يا رب العالمين وبالقرآن وبالتوريد ثم بما داود جاء به والروح يا رب العالمين وبالملائكة التران ثم صفاتهم جبريل ثم بميكائيل كذاك أسرائيل الله أكبر الله أكبر الله أكبر بوري الله يعني بني يعني موم أي واي يعني دنيا يعني ري يعني دكال سني بامي لا يعني أتسير من أي واي yàlla na sax balaa jël ci sa dara sa màggaay ya rabbil alamin tey sa borom laka illahi al mulku misal malakut kama laka al hisatu misal jabarut yërmande yàlla xiibal yàlla liman islam lihsan habli sahadata daarayni ayca salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي
في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبصر والسفر